mooy kan? mooy Muhammad ibnu Habibillah mooy Maam Balla moom la ñuy wax Maam Balla ma ca ngay. Maam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri moom lañ daan wax Maam Maram. Maam Maram moomu bàyyam mi ngi tudd Habibullah mooy Maam Balla mu mag miñ tudde Maam Balla mii. Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd di doomi ku ñuy wax Ousmane. seen maam mi ngi tuddoon Alhaaji Cheikh Mbàkke nekkoon ca Fuuta Tooro ay tukkulóor lañ woon, waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ni ci xabila gu ñuy wax alu muudi nalla. Alhaaji Cheikh Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen. ba mu fa wàccee it la mu daan liggéeyee mooy jàngale ak di bay, di fàggu dund bu lew ci bay, di jàngal nit ñi diine. waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñëpp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam. mbokk yam bokkal ñenn ñi dañoo dem Mauritanie, ñenn ñi dem ba ca suufi anglais. Ngéeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur Maam Maaram toxoo ñëw ñangeen ca gébbal. ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat fukki at di jàngale di bay, ba buur ba Jolof bu ñuy wax Barkeel ma fente am ci moom kóolute, am ci moom ak doyloo, jébbulu ci moom may ko rakkam ñu ñuy wax Aram Ñang moom yi moo jur suñu Maam Maaram Muhammadul Xayr. Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xashin mooy 1111. mi ngi jànge alquran ci way juram moom yi muy Muhammadul Habib te mooy Maam Balla mu mag ma. Maam Maaram moo sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon Kokki magante wuñu lu bari, ndax sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu ci atum day xashin te mooy 1114. mu mel ni Maam Maaram da koy mage lu toll ci ñetti at. Maam Maaram ci baayam la jànge alquran. bi mu jàngee alquran ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey nopp lu wujji borom. noonu gannaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam, jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon ñu di ko wax Maam Masamba Caam moomee fa la doon jàngi xam-xam. fa la daje ak Sëriñ Moxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofii ci Maam Masamba Caam moom itam, ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. naka noonu ma Lamin Saar mi sañcoon Caarin jàmm gi ba tey foofu la jànge, ñoo fa daje woon moom itam mook Maam Maaram. foofu la Maam Maaram jànge ba jeexal xeeti fànni xam-xam yu bare bare. ma Lamin Saar moom yi mu jamonoon te doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre mu doon mbokk daaraam moo sabab sanc gi njabootuk Maam Maaram sanc fii ci Mbàkke Bawal. bala ñoo ñëw ci gane àdduna sëriñ bi danañu ko leeral insha allah. wax nañu ni Maam Maaram diir bi muy nekk ci Maam Masamba Caam moomu dafa boole woon jàng alquran di jàng ak di ko liggéeyal. am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga. loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje, muy dafa wax ni pënd bi wéy na Mbàkke, te mooy barke bi di toxoo na fii dem ca waa Mbàkke, ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal.